Botale sa telephone yalla serigne babacar fital sey bir ba yow ma xiyam na telephone yep tak na portable yep tak ku ci tal sa telephone yalla nga fekk deewi na telephone yep tak ku ci bëgg sayidina muhammad talal sa telephone ko ci bëgg serigne salé mbacké bo talé sa téléphone yalla nga fekké dé xam nga luma bëgg dama bëgg ñu def bénn 1 minute de silence na téléphone yëpp tak ñu rendre hommage Du ma ki koy ñe koy Bala ko du me an ma nga na tuuti ñe laway Par ki ñe mo ñay xamna lima war te war mo mi ki dami wuy ci na bala ko Oh,
bojone di sana dolo di ko jale sini ay jaga di ko jale atuna la kuwar wa wa woi di ko jale presse senegal motax mangi papa jone duma ci lay merci beaucoup. Jerejeuf. Jerejeuf. Jerejeuf.